Al Farouq Islamic Media Production chaîne YouTube bi mata top. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk julli ñi seen mbokk la Omar Farouq Dieng fii ci Al Farouq TV ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen jotaay seen wolofal Ibnu Ashir incha allah téereg ndeyu pas-pas yi ak lamu làmboo ca pas-pas yi bismillah war na ci yàlla xam akuk jiitu kaza des hoomal gu làmbee kuk saytu deefu misaal huute mag mindeefam ya si weet ak jëm ak melo ak ca jëfam ya kàttan ak na meel xam-xam ak dundu ga dégg ak wax yi daa war ak gis ga jomm na fa yàlla safaan ak melo yi ñàkk ak sosu ñeewal na way sosu yi kaza jeex ak haajo hooja limal ak tolloog mindeefam ya dàqu kennam ga fasal lot ak ci beel reer ak deega tëxëg lu gumbaak noppi ga jaadu na rek fa moom mindeef yi seen ak xam ga mboole seen naka noon bàyyi leen seen ak ñàkk ga xam ak yàlla gi tegtali leer na xam ak lañu sos ñeewal naka sos na bu sosoon boppam kawnu yi kon dajee xemook lëng yi te loolu jomm la sosuk aalam yi daa taqook xew-xew gaar yi bu nekkul woon jiitu di meloom waral wandeelook sosoom ak jokkaloo yëgal bu jàppani woon ab jeexam ak jiitoom dàqu bu tolloo woon ak mindeefi ak sosoom fàqu bu nekkul woon melow koom kon mu soxlaal ñu bu nekkul woon di kenn kon du kàttanu bu nekkul woon kuy dund ku coobarewu ku xam kàttan kon doo fi gis benn aalam neen la aji méngu juróom benn àtte yi gu dog gu ñu jiital bu doon dëgg tolloog mindeef yi dégg ak gis ak waxam ga sàkkul yi cik toxal ànd ak matam ga wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على